président daf ñu ma leen di nuyu bu baax di leen sant président daf ñu jox ay ndigal pour ñu xolal ko liggéey bi nga xamni santane nako fi ndax gis nañ ni bu tawé fi ci ñu nekk ci zone de captage dafa nekk fo xamanteni fu bari problème la ci bir Dakaro ba daw bi nawet bi wesso mu néwon nañ fi def programme bu am solo programme toll na ci 2 milliards ak ñent buñu né nak zone de captage du fi rek ci duñ ko gissé ci walu technique fi la waye fi ndox mi di joggé Philippe Madjilène Senghor ci la bok mais aussi cité Bellevue ci la bok té cité Bellevue xam ngeen ni cité bi dafa nek mais aussi centrale électrique dafa nek kon lool yépp dafa wara tax ñu sét ko ministre de l'intérieur mi ngi koy top bu baaxa baax mu ko ci ndokkel diko féliciter mais aussi ministre de l'assainissement mais tay mom ñi ñu wara sant moy population yi ak wa ONAS ndax ONAS mi ngi def liggéey biñ ko sant té population yi nga xamni ñom ñoo mom liggéey bi cédé nañ ko ci sen kanam muy délégué de quartier bi moy ñi fi nekkal quartier bi muy wa mairie bi wax nañ nak bëgg nañu liggéey bi gëna bar inshallah liggéey bi dinañ ko gëna baral bu soobé yalla semaine bi ñuy dugg dina leen woowat ndax ñu liñ président sant moy nekk sur le terrain xol li nga xamni mom moy yitté population bi ñu xol nuñ koy safara surtout fo xamanteni yalla def na lañ ci warona def ñu xayma ko ba jox service pour nañ ko def koku li ci dess ak mom moy top liguey bi pour mu paré inshallah dinañ ci taxaw té du yagg dina woté wat benen ndaje ak service yi pour xol liguey bi fi d'abord mais aussi yenen fenen fi nga xamni ay liguey tambali won nañ ko fa pour gëna woyofal askan wi seen dundin bu nawet ñëwé mo xam Keur Massar la mo xam ci boru Mbaw la mo xam aussi ci biir région yi defon nañ ko fan yele passé Touba fokk ñu xol bañ fa joggé ak légui liñ fa waxon lan lañ ci jotta def ndax liggéey bi du jeex waye li am solo moy lañ la sant nga def ko bu mot seuk boko defé bu mot seuk bu boba da nga mëna wax ak askan bi li la amone li la def mu dess li mais li bon rek moy nit ñi di yaakar ni ñu ngi def fekk ñaña tek ci terrain ba dañ koy defé deppowul ak nañ ko bëggé lolu aussi fokk ñu set ko bu baax motax inshallah fan yi di ñew dina woté wat benen ndaje buñu paré lolu yeb ma bolé ko djébal ko président de la république wax ko ci la moy appréciation gouvernement bi déglu wat ay digël mais en tout cas ma ngi leen santé ñep surtout population yi ndax lañu wax moy luma gëna doy moy bo togg ak maire yi togg ak délégué de quartier togg ak ñi nga xamni ñoo togal askan bi ñom ñi nga xamni bu problème amé ñom ñokoy ñëk dund buñ la né ah ñun kat li gis nañ ko fi li jëm na kanam buñu sañu ñu yok ci li bu ba xel day dal lima doon gëna jaaxal koy moy li nga xamni président waxon nañ ko def dal ñu ñewon fi ren population yi neñu li ñu waxon dara defuñu ci dara bu boba dañu am jaaxal dañu am jaaxare mais niñ ko gisé liggéey baangi dox tek nañ ci suñu bëtt te inshallah li dess moy ñu baral ko directeur ONAS neena mur bi warna paré fi 45 jours waye nañ fexé wax ak mom wax ak entreprise bi ba la ci war yeb ñu def ko pour que gën ba bari fi ak fanwéri fan mu paré wa ndax ñu nawet ba ñu ngi dugg ci nawet té taw bi mëna ñëw sa su nek mais li am solo mom moy bu taw bi ñëwé nit ñi mëna gis ni ni la démé won daw waye ren li tané na ndax def nañ fi nangam ak nangam ak nangam ndax liggéey bi du jeex bo défé défé li nga wara def ba paré bu boba di nga mën taxo ak askan mi né len kat li lay ma santone li la def mu dess nangam lool dal moy li mu bëggoon wax ma lay may rafetlu sen téway fi yépp di leen féliciter bu baaxa baax di leen nak gëna soñu ndax niko président bëgge moy na gaw waaw il faut que li ñu fi digalé won ak population yépp ba la nawet bi ñu def lepp buñ ko défé jublu wat ci yeneen chantier lolu moy la nga xamni moy jëmele rew mi kanam ba leen di sant di leen gërëm merci beaucoup.